nee nañu ku leen fay fekk si mooy jànkatu nuur daare ci dara jëjëf ndax cant ñetti xaaj la benn bi mooy hamd ci làmmiñ la wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyyun min adulli wa kabbirhu takbira allahu akbar muy ñeenti xaaj yàlla sant boppam alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard boo gis ci alquran yàlla ak sant boppam yàlla sant jaamam ni'mal abdu innahu awwab jaam bi sant borom wa axiru da'wa an alhamdulillahi rabbil alamin ñeenteelu sant bi xadis moo ñu ko indi ku du sant yàlla ku du sant di doo sant yàlla waaw su ci jëf tàbbee nag mu génn si maqaamay hamd tàbb ci maqaamay shukr i'malu al daawuda shukra soo xoolee nuur daarayni ñaar fukk ak ñetti darajaatu yu nekk ci maqaamay shukr mi ngi ci biir nuur daarayni soo fa génne nag yaa ngi jëm ci rida radiyallahu anhu wa radu anhu waaw kooku mooy njombaxtalu cant gi nag gërëm googu gërmande googu nag mooy yéen waaw gërmande googu mooy yéen loolu mu ngi nekk ci biir nuur daarayni moo tax amul cër bu mu mënta joxe lu dul lii nga doon yàlla nuur daarayni du ko def mukk ndax yàlla kenn la kenn mënu ko doon moo tax ñuy wutal yàlla ndend bi ñu xamul ak gis dégg naa benn waay bu doon wax ni yow ma xiyaam yàlla su dama ko yow yàlla taxawal xaw ma ñàkk xam suñu borom yàlla ki la ko gën a xam moo la ko gën ragal suñu borom ku la ko gën a xam moo la ko gën ragal am na wëli yu nga xam ne su daaw ndax sax daaw ñu xool asamaan ndax jàpp nañu ni xëy na suñu borom yàllaa ngi fépp waaye duñ ko gën a yaakaar yi ci kaw waaw jàpp nañu xëy na suñu siggee sa téet manque de respect la pour suñu borom am na ci wëli yoo xam dem nañ ba duñu mën dem toilette ndax simmeeku bi ñuy simmeeku rus nañu suñu borom di leen gis ndax xam ne yàlla am leen gis te yàlla umpalewul dara bis boobu xam ne yàlla lu mu tudd yow ma xiyam malikul muqtadir la tudd buur buy aji do njaay seen la yox rek di dogal amul négociation amul dara amul dara li weex na ñuul na su dee ba mu soog ko nag mu doxal yërmande mu coobare foofu nit ñi daañu tal leneen lu dul di apostrophe suñu borom ci ay termes yu ñàkk teggin waaw yow yàlla taxaw ba ñàkk xam la rek suñu borom ku ko xam ragal waaw te yàlla duñ ko war a jaamu waaw suñu borom loolu moo tax mu wàcc ci kaw suuf wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba noppi nag teg ci baaraam la wa maa umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakaata wa dalika diinul qayyim waaw te loolu dañu war a sax waaw nooru daara yi nañ wax ak ban waaw maa ngi ñëw muqaddimatul xidma salaatu boo ci jàng suñu borom bi sàkk ci malaaka bu lay tinul say bàkkaar te di la ñaanal yow boobu ñëwal buftu sëriñ bi dafa ne muqaddimatul xidma suñ ma ko génnee ci sama liggéey li ci des jaroon may dem géej sëriñ Saliou daal ni ndax ki ma ko nettal neen sëriñ Saliou moo ko ni saa yoo ko jàngee ci benn jataay loolu dal yaa ko teg sa bopp waaye boo ko jàng ci benn jataay ku ñëw jox la loxo sañ naa kitaab ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jox la daal di lu tax xasida gi tàng doole 70,000 jant yu ñu muri la xam nga bii kenn muri ko xoolal ñaata milliards de kilomètres la jant bi nekk te dañuy sonn ba ñoo ngi daw ci taatu kilim yi ak diw ndox mu set soo xamee ni jant bu tàng nag na doon jantu nawet nga dox diggante jumaa jeeg armeel ci nga xam dëgg-dëgg luy tàngaay jant bi waaw daa gis mag mu ni fëx départ wuti kat ndax boobu tam tànk yaa ngi mel na ay xal safar lañ ci teg te xool fu mu nekk léegi nag ñu wàcce ko ba mu dool xasab boole nag 70,000 yoo xam ne seen tàngaay la ñu boole mooy doole muqaddimatul xidma nit bu mu fanaan soo yeewu sañ ngaa kitaab ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na fa Serigne Touba fanaan na fa moo tax mag ñi daaw ñu ko fanaan ne néeg bu ñuy tëddee seen soxna ndax xormaal ñaari jëm yooyu di teew ndax fu xasida yi fanaan ñu fanaan
sëñ Taïru Jéey muqaddimatu xidma la doon jëf Ndar la dëkkoon moom la doon jàng di ko jàng ba gis yoor mu jógee sañ loolu di ñibbi gendar sañ bi ndax fa la amoon daara alquran am lu mu doon dox ñëw ba ci bool